sama baay bu la ko daal woon dala daal woon aw ñàkkam fii nga xam ne ñàkku na ba fas yéene dem léegi nag bu bi nga xam ne moom la nombre bi nga xam ne moom la Blaise ak tubaab bi indi léegi dem na ba bu buy jeex te gars yi ni par force ñu sol neen ñëpp ni dañuy sol Cheikh Fall ko bindal ku bëgg bind ko ñuy bind nee na ñuy bind di bind saa may ne ci la bindoo ñuy bind ba nga xam ne mbooloo mi kenn xam lu mu toll ndax Cheikh Fall baatam bi wax ne bu buy war naa ci toll moo tax ñëpp dañuy bind waaw saa may ne bi ñuy dem nag ci pàkke ba maanaam ca gaal ga jógee kër Cheikh jëm ci saxaar gi ci gaal bi ñuy dem sëñ Fallou xam nga la ñu wax noo ngi dem géejee bàyyi Mbàkke Balla xamuñu dem dee ca xamuñu dem dellu si dañuy soldaaru ngir Mbàkke Balla yaay bul jooy bàyyi bul jaaxle dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla takku nu téere naanu nuy saafara dañuy soldaaru ngir Mbàkke Balla saa ne góor ñuy jooy jigéen ñuy jooy ñu dugal ñu ci saxaar mais biñu demee ba Dakar ñu benn kii bu yaatu camp bu yaatu ñu dugal ci nit ñi daal di yóbbu dañuy soxla bàyyi fi ñenn nee na ñi nga xam ñoom lañ fi bàyyi na bu ñeen yóbbu bu ñu dee ba kii ba camp genn xaw a bind fi ñoom ñu ci waat jël si na mais bu ko defee nag ñu yóbbu nag ñu toog de ñoom dañoo yàq bi ñee dee ba ñu jël si leen waaye ñoom toog fii mooy seen problème waaye dugg ci gaal gi dem dee ci ñoom seen yoon nekku ci léegi nag ñu yàqam ci la nee na buñ si nee bateau bi mu ñëw bu wax su ko defee ñu ne debout saa bay dañ ñu jóg taxaw ne bu ñëwee nag ku ne tànn si loxo monsieur moi ne tubaab bi tànnal si tànn ba tànnal li mu bëgg a dem ne bu dee waxtu wuñ añu ko daanaka ku ci bàyyi doo añ keroog ndax bëggoon a dem te demul bu dee guddi leen doo nelaw ci guddi nga xam noonu la ñuy def tubaab bi ñëw ñu naan monsieur moi ba guerre bi jeex ñi nga xam ne jotuñoo dem nag mais ni sama bàyyi boobu dem ndax waaye bind nañ ko ñàkk nañ ko defal nañ ko léppam waaye nag dañuy tànn di yóbbu ak ñu bëree bëri ñi nga xam ne demuñu ci murid yooyu ñu ci bëri lu sotti la ñoo des ci waat Njaaréem ñii dañoo des Ndakaaru ñii dem Tëngéej ñii dem Bargny fenn fu ne mooy Baye Fall yi nekk Ndakaaru yenn côté yi ndax booba rus dañoo demat ci Njaaréem naan demuñu ci guerre bi muy mel ni jamono yi tàll koo xam ne tàggu nga say bokk yëpp tàggu ñëpp ne damay dem Màkka ñu dem ba Màkka jot demoo xam nga dangay am gàcc na ñu ne ah diw di moo ko waxoon nanga ñoom booba rus nañ sa dama misaal rek waaye ñoom weesu lañ foofu lala moom mooy guerre bi sëñ Tuubaa nag ak Cheikh Ibrahima daal dëkk Njaaréem en 1916 la sëñ Tuubaa woo Cheikh Ibrahima sant ko koor gii xam ne moom la ñuy def ndax Cheikh Ibrahima daal togg ay ndogu ba mu nekkee kees ay añ ak reer togg di joxe Cheikh Ibrahima yàgg na ko def waaye nag ndigal li ci woote nga xam ne Baye Cheikh Tall Gallo sama bàyyee nett li nee na ak si Njaara Mbay ak murid yu bari ak si Njaay Mbay ak murid yu bari la Cheikh Ibrahima Fall àndal wu ji sëñ Tuubaa ci woote bi sëñ Tuubaa ni ko Ibrahima Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama bëgg bu subaa damay am gan goo xam ne dama bëgg ku ma ko teral waaye bu subaa dana ñëw mu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru bar bi ñu génnee Cheikh Fall ne Njaay Mbay sëñ Ablaye Xaar du ko Fall mu ne ko li sëñ Bamba wax dégg ngeen ko mu ne ko waaw mu ne ko de daa bëgg ñu tàggal ko ñu am gan gu muy gan boo xam ne dina ko ganale Ablaye Xaar ne ko waaw xañ na mën naa am mu di ay chef yu fi war a ñëw wala ay cheikh yu fi war a ñëw ñu ko àddu loolu de mu laaj Baye Cheikh Tall Gallo ni ko Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko ndax xam nga gan gi sëñ Bamba wax mu ne ko Mbàkke xanaa Fall xanaa am na ñu bëgg de xaw ma si dañu wuti xaw ma dañu di togg ay ñëw waaye benn mu laaj sa ñaaram ni ko waaw moom daal gan moom obligé ñoom mën naa doon ay sérif kon mu laa ne sëñ Bamba waxul loolu tey la lan ñu ne ko tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru barax mu ne subaa weer wi dana feeñ weer woowu la sëñ Bamba bëgg ñu teral ko daal togg fukki dab ak ñaar ay cere aku yàpp mbaa ceeb aku yàpp saabay nee na boobu loolu lañu togg ay cere teg coow yàpp bàyyi baab ceeb aku yàpp fukki dab ak ñaar ak benn super boo xam ne ginaar lañ cay def Baye Cheikh Tall Gallo koy yenn super boobu nga gis léeg-léeg Baye Fall yi am ci bool bu ñu berfee mel ni boolu kilifa di ko jox sëñ Tuubaa ji màgg ñi doonte mosuñoo gis fu muy jëfandikoo sax waaye teraanga jooju moom dañ ko daan yóbbu fukki bool ak ñaar yoo xam ne ceeb ku yàpp lay feese wala ceeb ku yàpp lay feese loolu
mooy yoon woowu mooy koor gi ci ndigalal sëñ Bamba la mu digal ko Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine waaw kay ànd ak noonu la garbu nekk ku am doole te réyut fi taxut du ko gudd ba mëpp du ko gàtt ba mëpp du ko rëy ba mëpp du ko tuuti ba mëpp léppam dafa yem te mu am doole boole ca ndax booba seeni at bëriwut léegi ci biir loola ñu daal leen di taxal la ñu daal di génn dëkk ba dellu siwaat Mbàkke Bawol bu ñu dellu siwaat Mbàkke Bawol itam Cheikh Ibra Fall continuer ci ni mu doon liggéey Cheikh Ibra Fall continuer sëñ Bamba continuer lu ne waaw sëñ Tuubaa mii Mamadou Mbàkke mii de moom buur la am ab sëriñ la am lu mu doon kii mu àndal ab jaama maam yu di jënt loolu léegi dinañu wax ko ba xalaat ko dikk ba sëñ Tuubaa ne ko waaw kii nga àndal muy def lii muy def waaw loo ci xam lii muy def du lislaam li lii muy wax te moom mosu ñoo gis mu julli li Cheikh Ibra bàyyi lépp ñu gis ko muy jullee gu war ak lenn lu def fa sëñ Tuubaa def ko muy léppam ñu ne ko nag lii moom xam naa moo leen génnee Mbàkke Kajoor kon lii moo leen génnee Mbàkke Kajoor nag Mbàkke Bawol it du ngeen fi mën a nekk looloo waral nag Cheikh Ibra Fall di dox ci Mbàkke Bawol fii sëñ Tuubaa nga de di dox ba dem Daaru Salaam kenn ba mu demee Daaru Salaam it dafa fekk suuf sa booba sëñ Tuubaa sëntu ko mu ñëw suuf sa ne ko sa sëriñ bii di Mouhamadou Bamba de mu ñëwee ci sama kër fii dëkk fi dinaa ko war loolu doom jom amati mu taxaw ndax sëñ Tuubaa bari na ay doom yu am yoo xam yëpp dañoo wàcc ay liggéey sama baay ne Cheikh la nee na ma ñëw fi sëñ Bamba ne ko man de Mbàkke gis naa suuf soo xam ne nee na boo nangoo dëkk ci kawam dina la war loolu doom jo amati mu toog fi sëñ Tuubaa ne ko demal it tibb ci suuf yëpp ma sama baay ne Cheikh la dem tibb ci suufu Daaru Salaam ñëw jox ko Cheikh Fall sëñ Bamba di xool ba yàgg ko yëpp Fall di wax nga dëgg yow kon nekk di nga xor-xoral booy gis nak yow kon nekk di nga xor-xoral foofee nan ànd ñu daal di ànd dem ba gis suuf sa sëñ Tuubaa ne ko nag ma fi takkal ñetti néeg sama baay ne Cheikh Ibra nee na néeg yi nu ne ñu ko nii ñetti leen waaye sama baay ne Cheikh Ibra nee na ba ma demee takk néeg yi damaa boobu ñax boole ay xaalis dagg ay bant takk néeg bi booba takk néeg ay xaalis takki buum lañuy takk néeg bi xadd ko defal ko puj defal ko lépp ba ñetti néeg yëpp noppi naan waa baax na yi muy jaay balaa technique yi dina xam mboolem koo xam ne kii say war ngay gone gu góor mbaa koo xam jàpp ne war na ko mën a dimbali ñu tere la waaye saa mbaay nee Cheikh na nee na bi ma takkee néegi ba noppi damaa gor bant yu toll ci jënu lal ko xam ab lal jën wala muy toll ñu daan tëdd ci lalu korong mbaa ci daara yi ba tey am na fa ñeen bant yu toll jënu lal laa gas laa wut waaye damaa gas pax mi ma soxla daal di dagg jënt yu toll ni jënu lal bu ma yëkkatee ko ñum néeg bii tekki fa bant bi dugal ci tekki yëkkati ko ñum néeg bee fa bant bi dugal ci tekki ba ñeenti ko yëpp la ba nga xam ne taxaw na néeg bi taxaw da nga xam ne soo doon raam mën nga raam pour la ko mais ma daggaat yeneen ñeenti jën yoo xam ne dina yegg si bi ci sama dënn ne ma yëkkatiwaat benn koñ bu ne yëkkatiwaat ba nga xam ne ñeenti kii taxaw na ba nga xam ne boo sëggee nii di nga mën a dugg ci ne ma daggaat yeneen ñeenti jën yi ma soxla yëkkati ñeenti jën yi ba ñeenti jën yëpp taxaw loolu sa Cheikh Ibra ne loolu technique la xam nga ni Cheikh Ibra ñu bari ñu ngi koy waxal te fekk na moom nekkul woon foofu Cheikh Ibra technique la doon doxee ndax Cheikh Ibra lu mu def dañ ko war a def lu mu man lu mu def rek amul lu mu man lu mu def rek moom dañ koy war a man amul lii amul laa ndax mbooleem li nga xam ne mënuñu ko Cheikh Ibra dañ ko teggil nañu lu bari fii ñu toll sax bay ne Cheikh Ibra Fall bi ko sëñ Bamba yëkkatee doomam jox ko muy soxla mi Mbàkke sax bay ne dañoo ñëw ni quoi Fall am na gan gu fi ñëw ne mu ne gan gi fu mu jógee ñu ne kër sëñ Bamba mu ne xeexee gan gi nu mu mel ñu ne ko doomi sëñ Bamba di doomi sëñ Bamba sama kër lu fi wuti ñu ne ko dañoo bëgg day nee na daal dafa bëgg jox la ko mu bokk ci soxna yi mu ne doomi sëñ Bamba sama soxna na waaw baax na dugal leen ko ci néeg bee sama day ñu fa soxna si dugal ci néeg boobu sa Cheikh Ibra Fall di ko gazal babam ñaari fan ba ko ñetti bi law taxaw ca buntu néeg ba ak ñu ne ko sëñ Bamba daal di daw génn néeg dugal leen ko yóbbu leen ko ci néeg bële ñu yóbbu ko ca booba néeg gazal ko fa lu man ñaari fan ba ko ñetti mu dawaat dëkk ca buntu néeg ba ak ñu ne ko sëñ Bamba di ko def ba am yee fan ñu daw ci sëñ Tuubaa ni ko yow de Mbàkke gan gi nga jox Ibra Fall boo tuddi na ko dof loolu ndax man daal fu mu bëgg tey yuuxu ne ak ñu ne ko sëñ Bamba sëñ Tuubaa su ko fa jëloo si ko nga xam ni tey bu fekkoon ni tey Cheikh Ibra dafa jëloon doomi sëñ Bamba benn Baye Fall bu ne par force nga am soxla si Baye Fall mbaa doo doon Baye Fall waaw
danga koy mën a am rek ndax warugar la Cheikh Ibra lu mu def dafa mel ni alxuraan ñi koy jàng xam nañu ni lépp lu alxuraan wax lu ñu war a def la lu muy tere lu ñu war a bàyyi la lu muy digle lu ñu war a def la léegi nag Cheikh Ibra nun mooy sunu alxuraan mooy alxuraan sëñ Bamba ci biir murid yëpp képp lu mu def dañ ko war a def waaye Cheikh Ibra doo nga la conservé la jël soxna si Mbàkke Mbàkke Cheikh Ibra Fall doo nga la ko ndax sëti bi ñu ci bari bari ñu ngi soxna Mbàkke Mbàkke waaye nag sëñ Tuuba Cheikh Ibra moom loolu góoru ko ndax moom lu mu def ñëpp a ko war a roy lu ñëpp war a bokk nag bokkut ak loo xam ne boo ko defee sa morom mën na ko def te yow du jàng yaa moom bi ndax yow kenn moomu ko du Cheikh Ibra loolu ci mën a waaye mën a wax ak loolu ci waaye mën a dig ëllëg si biir fi ñu jëm kenn moomut yoon wi kenn du ci def du ci wax boo lëgee kenn du dimbali kenn boo lëgee kenn du jàllale kenn lii may wax Cheikh Ibra Fall ko Cheikh Ibra Fall moo woo sëñ Modou Moustapha Fall ba mu ñëw mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbàkke bi ne ko na ngeen góorgóorlu boo lëgee kat kenn du fay ku dut maag sëñ Bamba loolu Cheikh Ibra Fall moo ko kon keneen du fay waaye dañuy bokk fay waaye digle na nag ni sama doom yi ak sama sëriñ ak ñi ma defar bàyyi fi te ñuy def lii may def di wax lii may wax bu ñu leen wooyee bu ëllëgee na ngeen muy jub leen laajee da ngeen leen jox waaye képp ku defut ni kat Moustapha bu ne ko Fall bu ne ko lii may def sëñ Bamba di ko def ku ko defut bu ñu la wooyee bu la neexee ngeen dem bu la naqaree ngeen bàyyi looloo waral foofu demee noonu Daaru Salaam nag ñu daal di sëcc Daaru Salaam nag bi sëcc Daaru Salaam nag Cheikh Fall yëkkati na néegam technique boobu ci jënu laal jën mu toll ci diggam jën bi mu soxla loolu sax baas yi léegi ñu ngi koy def gis naa ne ñu yor ay tiwo yu gàtt samp ko ci soog a ceeb bu mag ba roof ko ca man yéen de Cheikh Fall leen jàngaloo da ngeen ko yëgut loolu ba loolu amee nag Cheikh Fall nag daal sëñ Bamba ñëw dëkk si dëkk Daaru Salaam ba mu fa toogee nag ba mu yàgg mu dox ak tànkam moom xaali bu la sol aju mag yi ak tànkam ba yegg si Touba ca doon béb la toog ci kër suba ga ñu di ko wër nag ba Daaru Salaam waa Daaru Salaam ak di ko wër àll boobu bépp ñu dugg ba ñëw fekk ko Touba bi mu ñëwee la leen wax ne fii mooy Touba waaye bi mu ñëwee itam dafa am lu am solo lu ca am ndax sama bàyyi ne Cheikh Fall nee na bi ñëwee Touba te fekk sëñ Touba keroog suba gi Cheikh Fall daal sëñ Bamba kenn du ko bett te du geestu Cheikh Fall dafa dem ban teel sëñ Bamba ni wàññi ne ko Ibra Fall soo ma wutul dinaa soppi njaay àll Cheikh Fall ne ko waa Mbàkke boo may def njaay àll nag ma def gaynde bukki kat coow li bari na waaye amul solo nag ma def gaynde moo tax gaynde ñi me nga ni sëñ Cheikh Fall gaynde la ñi me nga ni sëñ Modou Blay Fall gaynde la ñi me nga ni sëñ Abdou Khadi Fall gaynde la waaye ñi me woo waneen rab ci rab yi wala neex nag bàyyi ba ko tànn ko xool ko ba nga ñimee ni sama baay rab woowee la sama baay gaynde la yow sa baay gaynde loolu lépp rafet na loolu lépp neex na waaye amul rab yeneen rab nag ci ëll bi ci àdduna boo xam ne mën nga ne sama baay loola la lu mu doon doon ne ku la ko wax nga mel ku la ko wax mu mel loolu nag sëñ Tuubaa moo ko defal Cheikh Ibra Fall ci gaynde ga nga xam ne kii moom la ko ne soo motul naa def gaynde da ko far defaale gaynde fi mu ne boo demee ci jàng maa nga def ci xew-xew ak lu ndaje réeré ak lu mu mën a mel bu dee sëñ Abdoulaye Mbacké jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf sëñ Bamba jërëjëf sëñ ku la neex mën nga koo tudd waaye saa boo nee Cheikh Ibra Fall jërëjëf am ku saxoole mbaa am ku bëkk bant mbaa am ku jooy mbaa am ku daanu mbaa dara foofu dara nekkul woon sax yow donc boo ba wasee la ko dina am gone ku fugg ak pat fale loolu Cheikh Ibra Fall moo ko doon ci sëñ Tuubaa moo ko defal loolu nag ci la nekk Daaru Salaam ba bii nga xamee ni sëñ Bamba nekk na Touba bu mu sëccee Touba nag daal fay dëkkal boppam xam ne Cheikh Ibra moo sañ ci Daaru Salaam ndax moo bant ya moo tabax defal lépp ba noppi sëñ Bamba la daal di jógee foofu nag daal di dem Touba daal di defar Touba ba ab dëkk waaye am fa sëriñ Touba daal di fab Daaru Salaam jox ko Cheikh Ibra Fall ñu ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko rafetlu nañ ne Daaru Salaam waaye nag Daaru Salaam di dëkk bu digg boo xam ni daa bokk ci Mbàkke Touba ak lépp ci digg Mbàkke te Cheikh Ibra Fall nag dim jàngoor foofu laa mën a yem fi noonu ba wax di ñëwee sëñ Touba ba xaw a bari Cheikh Ibra Fall yemal ko Ndar ndax dëkk na fa sax am at wala ay weer moom maam Cheikh Anta waaye Cheikh Ibra Fall la ko sëñ Bamba jox waaye nag sëñ Bamba ko fa toxal it ne ko na nga fa jóge te bu fa jëlee dara te Cheikh Ibra ko bari wërsëgal sama bàyyi ne Cheikh Ibra nee na booba ay nag ak i fas ak i bëy ak i ginaar ak i naat ak i bagage loolu fa am kenn xam lu mu toll am na ci yenn soxna ci ñenn ñi sax ñoo xam ni ci waa kër gi lañu am benn koog bu ñu jëloon ma gëstu ko ne ko koog boobu la ma ne ko bii kat sama koog la ma ne ko sànni ko ci biir sëñ Bamba nee nañ dem te bu ci jëlee dara loolu mooy toxu Cheikh Ibra Fall définitivement ci Daaru Salaam
fekkoon na nag mu dem Ndar moom sëñ Tuubaa ànd ak maam Cheikh Anta ca Ndar loolu yónneenub sëñ Tuubaa la waaye nag toxu gi mu toxu nga xam ne dafa jël ñoo nag jël ay bagages yi yëpp ànd ak waa këram ñëpp loola ndigalal sëñ Tuubaa la mu dem seet ci Ndar waaye la ko jiitu it